asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xombol ak li ko wër ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif généralu kullu murit ci njiital sëriñ Abdou Karim Mbacké borom makaarimul axlaax ci teewaayu sëriñ Galas Mbacké moom sëriñ Abdou Karim Mbacké soppey sëriñ Xaadim Ndaw ca kanam ci xasida yi rek ñooy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ànd kook seen partenaire bu ñuy wax Mbecté mi TV gaaw le 28 décembre ci barab bi nga xam ne fi la sëriñ Touba julle woon ñaari rakkaam yi bis bi nag am na ñoo xam ne ñoom lañ ko dara jaale bokk na ci ki nga xam ne mooy Pape Mboup di maire commune Xombol ak ñaari adjoint Lamine Gueye ak Demba Ngoy Sibi ak Serigne Mbacké Anne Magay Boy di responsable politique ak ki nga xam ne mooy Aliou Diouf nekk ci présidence Abdoulaye Tine nekk dëkk Kër Thion di responsable politique ma Xaali Fay inspecteur impôt et domaine Serigne Motala Diop di jëwriñu Baye Galas Mbacké docteur Diagne itam nekk responsable politique Pastef ak Mokhtar Fall nekk jàngkatu xasida ak suñu yaay Mbëru Dieng ak papa Ndëri Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Assane Niang ak Baye Cheikh Ndaw ca Kër Cokom ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne mooy di Papa Mbaye ak ki nga xamante ne nii moo di Moustapha Dieng ak ki nga xamante ni moo di Khadim Dieng ak mbooleem jabootu Baye Dame Dieng gépp soxna yeeg ñëpp bàyyiwuñu kenn mënul dem bàyyi soxna yi ndax lu sotti lu ne ñoo ko sottal bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ndeyale bis bu tedd boobu Ami Collé Mbacké di soxna Baye Galas Mbacké ca Dakar ak suñu yaay Mbëru Dieng ak soxna Khady Ndaw ak njabootu El Hadji Tàkk Ndaw ak Konje Diagne clinique Serigne Bamba Jaajëf ca Pout ak soxna Fay yaay jëwriñ daayira Makaarimul Axlaax ak soxna Bintu Fall Ngay Jaara ak waa Tiwaawan Pël ak soxna Njole Ndiaye di yaaye Mouhamed ca ginnaawaay bis bi nag ñu ngi ci woo mbooleem kilifay diine yi ci njiital Serigne Ibrahima Mbacké Ñaamar di ci woo mbooleem cheikh yi borom Touba yi ci njiital Serigne Moustapha Fall Yaram ak Serigne Mad Silla xalifa maam ci la tafsir di ci woo itam Alaaji Ale Fall représentant xalif général bis ba nag programme bi nii lay demee bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanul karim ngir fàttalikoo ko sëriñ Saliou Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram ndax bis boobu ci la wujji borom bi tabaaraka wa taala ak suñuy waajur ak bépp jullit ak fu waay mën a nekk ci njiital ma Samba Gueye ak Serigne Fallou Samba ak Serigne Mbaye Badiane bu ñu demee nag ba julli tisbaar ba xiwlu bu ñeenti waxtu jotee maanaam 16h dinañu jéem a daral gan yi te barab ba bu defee bu ñu jullee tàkkusaan Serigne Khadim Ndaw dana soxoone boppam ci njàngum xasaayit ak ñamuy àndal ànd koog Mbecté mi TV seen partenaire bis baa ngi noonu ñu ci woo ñëpp wàcc al saqrina yu axirul kabir wàcc al kabirina yu indul shaqir